xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Gris Bordeaux di akum mbër bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit di président des lutteurs en activité daal dina yëkkati ay kàddu daal di ŋàññ kii di Ndeye Khady Diène di ministre des sports si lum namm daal di jëlee ci réewu Sénégal CNG ba noppi daal di fi samp ak fédération de lutte si li ni mel kii di Ndeye Khady Diène di ministre des sports ci mercredi bi ñu génn dafa convoqué woon ak réunion daal di koy jëmale si luñ war a daal di samp ak fédération de lutte daal di remplacer CNG ci réewu Sénégal loole nag kookee di Ndeye Khady Diène avant sax ñu doon daal di jël kii di Birane Sène mu fi nekkoon président bu CNG daal di koy remplacer ak Malick Ngom daa xamaloon képp ku doon yëngu ci ëtt làmb bi que ne ginnaaw loolee dañuy daal di samp ci réewu Sénégal ak fédération de lutte daal di koy remplacer CNG bu fi daal di nekk waaye nag si li ni mel kookee di Gris Bordeaux ne lu mu daal di gis moom mooy que ne waxtu bi nga xam ne moom la kookee di Ndeye Khady Diène bëggee daal di samp coûte que coûte fédération de lutte te ne mécanisme yi nga xam ne moom lañ war a daal di amal ba loolee daal di samp ci réewu Sénégal réewu néeroogul ne boo moytut dinañ fi daal di samp ak fédération de lutte boo xam ne turu fédération de lutte rek lay daal di am waaye mécanisme yi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di piloté ne mécanisme yooyee duñ ko ci daal di fekk ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di sàkku ci ministre bii di Ndeye Khady Diène ngir mu daal di xoolaat position am daal di fi bàyyi CNG bi ba élément yu war a réunir ngir ñu daal di fi samp ak fédération réunir ba noppi bu ko defee nag ñu fiy doog a samp ak fédération de lutte bi nga xam ne da nga koy ooye ak fédération de lutte boo xam ne de tur kese moom moo ciy daal di nekk waaye day am mécanisme yi nga xam ne moom moo sabab ñuy daal di wax véritable fédération de lutte. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.